mbokki internet ak téléspectateurs yi nga xam ni yéenay seetaan chaîne bii di NCTV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm. accident bu métti métti moom la ñuy yeewoo ndiki tey ji accident bu métti ñaar fukki nit ñàkk ci seen bakkan. accident bi ngi am tey ji ci altine ci suba gi pour sukkandikoo ci ay xibaar vers 5 heures 6 heures du matin ci la accident boobu am. mi ngi am nag fële ca nooru Sénégal ca dëkk bu ñuy wax Sakal ma nga ca côté Ndar. ginnaaw accident bi nga xam ne nag amoon na fi niki altine ba dimanche ba la weesu ba ñeent fukki nit ñàkkoon ci seen bakkan nag niki tey jii beneen accident daal nay amaat ginnaaw benn kaar Njaga Njaay boo xam ne mbëkkante na ak benn camion transport. su sukkandikoo ci ay xibaar nag ki nga xamante ni moom moo fekki da doon moytu li nga xam ni mooy benn mbaam bi nga xam da doon jéggi tali bi mbaam boobu sax daal di nay ñàkk bakkanam. accident bi nag mi ngi xewee ca village bu ñuy wax Ndiok Fall nekk ca commune bu Sakal ay nit yu bëree bëri am ca ay gaañu yu méttee métti. ba tey tamit ci wàllum xibaar ñu ne xam le ni maanaam Njaga Njaay bi moom 32 places la waroon a def waaye dañ ko modifié ba mu def luy toll ci 42 places mooy lu doy waar loo xam ni ginnaaw accident bi nag bi mu amee nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy saytu wàllum wér-gu-yaram mi. daal di nañ fay yónnee lu toll ci 13 ambulance ngir ñu mën a évacuer ñooñu nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan comme ni leen ko waxee rek ay blessé yu garaaw a garaaw toll nañ ci ñaar fukk ñoom it ñuy ñaan yàlla suñu borom may leen wér ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci génn àdduna yàlla yërëm leen. waaye mbokk yi accident bi nga xam ni xewoon na fële ca Kaffrine ni ki dimanche bee ñu weesu ba ñeent fukki nit ñàkk ci seen bakkan niki tey jii beneen amaat ñaar fukki nit ñàkkaat ci seen bakkan mooy lu doy waar loo xam ne daal war nañ koo waxtaanewaat ñu xam kan moo ci responsabilité police yi la wala état bi la wala waaye lii daal doy na waar trop mbokk yi ñu ngi jaalewaat ñi ci ñàkk seen bakkan baax a baax waaye di masawoon ci am ay gaañu.